barakallahu ko defee nag damay xaar diwaan bi pare loolu bàyyi ma leb ko bu ko defee mbokk yi ñu bokk déglu nag suñu sëriñ suñu doomu sëriñ di suñu soppe di suñu wasiila di ko ñaanal yàlla yann yàlla sàmm ko yann yàlla dëgëral ko yann yàlla aar ko bi jaahi nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ibrahim seen doom wax na ko léegi sëriñ la boo xam ni tànkam saa yu ko tegee ci buntu këram rekk sagali njaboot moo ko waral loolu moo ko fi indi te it looloo ko fi ba léegi ci mbaaxam ak ci wéem ak ci yaatam ak ci tabeem. sëriñ bi ñu ngi ñëw yann yàlla sàmm la bu ko defee ñu déglu ko nag incha allah. mbokk yi sëriñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi ne ñi ngi nuyu ñi fi teew ñépp di leen ndokkeel ci bés bi waaye fa tabaarakallahu di leen masawu coona di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire Babacar Mbeng afwan fa tabaarakallahu di nuyu tabaarakallahu adjoint maire di Makhtar Diaw fa tabaarakallahu mu nekk nit ku baax te it kàddu yim fi yëkkati am na solo lool. di nuyu Oustaz Mor Thiam sëriñ bi ne yaakaar na ni mi ngi fi woon ahankay moom tamit ñi ngi koy jox wàccuwaayam. fa tabaarakallahu noonu la ñuy nuyoo Oustaz Sow tamit ak mbokk yu baax yi fi teew yépp rawatina président section waa kër Ali Sarr waaye tabaarakallahu di beral nuyoo it suñu baay bi toog di Ibrahim Ba mu nekkoon kenn ci Cheikh Seydi Mouhamadunil Moustapha Sy Jamil di nuyu nag ak di ziyaar bu baax suñu soppe di suñu lépp di Oustaz Sidi Ahmad Mbay nga xam ni waxtaan wi mu fi def am na solo lool. sa Sidi Ahmad sëriñ bi ne yann yàlla yokk sa xam-xam yann yàlla yokk sa leeru dënn fa tabaarakallahu moom mu nekk suñu soppe bu yàgg nag bi fi sëriñ Sidi Ahmad jóge radiyallahu anhu ñuy xool ku mën a taxawee gàmmu Tiwaawan ca ëttu sëriñ Sidi Ahmad ca Tiwaawan ne mu mel ni sëriñ Sidi Ahmad ci boppam moo ko tànnal boppam ne keroog ba mu ñëwee mu def fa gàmm gu am solo waxtaan woo xam ni kenn bëggul woon mu jeex fa tabaarakallahu kon oustaz yow yàlla moo la boole ak kër gi
waaye ñu di la yóbbante nuyoo ca suñu sang ba di Cherif Ibrahima Aidara fa tabaarakallahu yann yàlla dëgëral leen di nuyu nag waa famille Alioune Sarr yépp nag ak famille Jaw Xalifa yépp nga xam ni ne nim ko waxee woon ku xam Jaw Xalifa xam ni nag kenn la woon ci Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhum mu nekkoon koo xam ni jàmbaar la woon lool mbokk gi mu bokk ak Cheikh al Khalifa Babacar Sy mu jëndee ko taalibe ku ne xam na ni ñi ngi bokkee ci xaar yàlla siidi fa tabaarakallahu waaye Jaw Xalifa doon jàmbaar lool ci Cheikh al Khalifa Babacar Sy nee ni Seydina Omar meloon ci Seyyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la Jaw Xalifa meloon ci Serigne Babacar Sy nee génne jaasi du woon dara ci moom nee Serigne Babacar Sy jaraloon na ko lu ne kon nag yal na yàlla yokk leeram te it yal na yàlla taas ñu ci barkeem mu mel ni nag ñi ngi ndokkeel njabootam yépp dellu nag di santat yàlla bu baax ci teew gi ñu teewandoo ak yéen ci jataay bu sell bi ndax nag mbokk yi bés mënul ëpp bés bi rawatina ñu ànd ak suñu mbokk yu baax yi ñu àndanteel ñu mën ci tudd Babacar Kandji moom ba muy ñëw kër ga daanaka mi ngi jóge ba jandeer waaye moo fa jiitu ngir yàlla ak cofeel ñu ñëw fekk fi xaaj Malick Sey Maodo fekk fi ñoom alxaaj Nuuhin Sarr kulem juum waaye ñi bokk ci fédération Al Muhtadina ñépp teew nanu rawatina suñu mbokk mii di Abdou Rachad Touré ak ñoom Abdullahi Diop fa tabaarakallah ñoom ñépp ñu ñëw àndanteeg ñun ci bés bi ak ñoom Ibrahima Sy nga xam ni buñ ko tuddee rek tudd nañ suñu soppe yépp fa tabaarakallahu mu mel ni nag teewaay bi fii teewaayu feddali kóllëre rekk la ndax Serigne Sidi Ahmad bim fii ñëw fekk na Cheikh Mouhamadunil Moustapha Sy Jamil jiitu ko fi lépp luy xaaxaam mu dindi ko lépp luy jafe-jafe mu dindi ko traceel ko yoon wi ba mu leer mu ne ko nag demal wéttalil ma sama mbokk ya nekk ca Yaraax
ne looloo tax niñ ko waxee rek Serigne Sidi Ahmad daan fi ñëw nag di nemmeeku njaboot gi yal na yàlla yokk seen leer te yàlla taas ñu ci seen barke ñu ñëw tey nag ngir feddali kóllëre googu rawatina ci bésu jaw xalifa bii nga xam ni bés bu amu yaakaar la ndax waxuma la barke bi ci ne waaye ay mbokk rekk yu tase loolu yërmande yàlla rekk moo fa mën a wàcc fa tabaarakallahu di jéggalu nag ci kilifa yiñ tuddul xam nañ ni kilifa yépp a ngi fi ndax nag jaw xalifa moo toll noonu kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di nuyu suñu doom Ibrahima Fall moom tamit bokk ci HLM ak ñoom Omar Fall ñoom ñépp bokk ci MJT bu HLM def délégation ñoom ñépp teew si fi ndax xam gi ñu xam Ibrahima Sylla ni mu mel ci ñoom ne li ma wax ci jaw xalifa ak Serigne Babacar Sy radiyallahu anhum ne loolu rekk moo nekk ci sama diggante ak Ibrahima Sylla mii toog moom tamit mu di mbokk di deret waaye mu jël lépp rekk jëndee ko taalibe yal na yàlla dëgëral ko yal na yàlla barkeel mbiram yépp itam fa tabaarakallahu dellu nag di sant bu baax ñi fi teew ñépp dafa fekk ni rekk jotaay bi xaw na yàgg te xaw na guddi waaye tabaarakallahu mi ngi noonu daal liñ ci bëggoon a sànni mooy rekk di fàttali suñu bopp di ko fàttali mbokki jullit yi ñu dolli nag gën a amaat taxawaay ndax diine lislaam mbokk yi du dara lu muy jëf ak comportement te nag mbokk yi li ñu seetlu léegi mooy mbokk yi jamono bii li ñuy xas gor bari na lool te it ñi ngi wax yu rëy yoo xam ne ci internet bi kenn rafetluwu ko dem nañ sax ba yegg ci di monter ay audio ak ay vidéo te yooyu nag yàlla ci boppam daf ko tere yonent bi sallallahu alayhi tere ko yàlla rëbb na mboolem koo xam ne mi ngi wax ju ñaaw
ne boo demee rek ca alquran ci saar wu gàtt tënk na fa lu bari ca waylun li kulli humazatin lumaza. tabaarakallahu boo xoolee ku mel ni sittuna Aïcha nga xam ni moom itam tuumaaloon nañ ko mu dikk ci ayatul ifki fekk moom ci boppam mokkaloon na lu tolloog 6000 ak lu teg ci ay ahadis ne 6210 hadis sittuna Aïcha mokkaloon na ko doon firi alquran doonoon jigéen ju baax ju yiw waaye ñu dem rekk ba tuumaal ko ba sax ñu yàq ca xelu boroom këram te loola lépp woon démb mi ngi dellu si waat ci jamonoy tey mbokk yi loolu nañ ci bàyyiwaat xel ndax jamono ji téesante yi bari na yàqante der yi bari na wax lu dul dëgg bari na di ko revue de presse ngir yàq deru nit yooyu yépp yàlla daf nu ko tere wa xuulu linnaasi xusnan fa tabaarakallahu mbokk yi mu mel ni kon nag war nañoo seetaat suñu taxawaay rawatina nag fii ci Sénégal nga xam ni mag ñu baax ñépp fii nañu tëdd liñ fi yëkkati ci ay wax yu ñaaw su mag ñi dellu si waatoon duñu xàmmee nag réew mi fa tabaarakallahu kon mbokk yi ñu ñaax leen ci loolu ñu delluwaat bàyyi ci xel wax yu bon yooyu ñu jëme ko ci ay nit te lépp ñu teg ko rekk ci bakkan diw neexuma daal bugguma mu avancé bugguma mu tekki duma jiite ne dañu laaj bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lan moo mën a dugal nit aljanna mu ni leen ragal yàlla ak nag jikko ju rafet walla jëf ju rafet ñu laajaat ko lan moo mën a tàbbal nit safara mu ni suñu làmmiñ kon làmmiñ mbokk yi nañu delluwaat tënkaat ko te sax nag mbokk yi ci jëf ju rafet ndax mbokk yi jëf ju rafet ci boppam mooy nga yéene sa mbokkum jullit li nga yéene sa bopp ndax nag mbokk yi jullit yépp ay mbokk lañu innamal muminuuna ixwatu nee te laa yuminu ahadun xataa yuhibbu li nafsihi maa yuhibbu li axihi
ne jullit bi sab njullit mënta wér mukk lu dul ni li nga bëggal sa bopp yéene ko sa bopp loolu nga yéene sa mbokk jullit fa tabarakallahu mbokk yi nañu taxawaat ci jikko yu rafet yooyu ndax mbokk yi buñ ko deful topp loolu dañuy dëkk ci tooñ te yàlla subhanahu wa ta'ala wax na ni du nekk mukk barrage ci diggante ki tooñ ak ki ñu tooñ kon nag mbokk yi nañu ragal ñaanu ku ñu tooñ ittaqi da'watal mazlum nañu ragal ñaanu ku ñu tooñ ndax mbokk yi ki nga wax ci moom loo warta wax wala nga jëf ci moom loo warta jëf nga tooñ ko saa yu tàllalee loo xam ne allahumma rek yàlla nee na ma nangul ko du ma def benn barrage wala intervention fii nag dañu foog ni wax yu ñaaw yi ñuy waxante mi ngi yem rek ci ñu yóbbu la police baa ñu yóbbu la dig te fekk mbokk yi ëpp na loolu ndax boo ko bawul fa ngay teeri wa taqu yawman turja'una fihi ila allah mbokk yi nañu bàyyi ci loolu xel te xam ni tooñ ak wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw benn baaxu ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mission mi yépp du woon lu dul bëgg jëf yépp rafet jëflante yépp rafet kàddu yépp rafet jikko yépp rafet innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaaq innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaaq loolu rek moo nekkoon mission yonent bi jikko yu rafet sallallahu alayhi wa sallam niki noonu it mbokk yi la yàlla bañee nag li xew léegi dajale alal rek toog ci te naan nu mu ko mën a amee rek baax na wa tuhibbuuna al maala hubban jamma di ko konte nag konte wu ne nga am fa dara yaakaar ni doo fi jóg allazi jamaa maalan wa addada yaxsabu anna maalahu axlada loolu nag mbokk yi bari na fi te mbokk yi nañu fàttaliku ni wa jamiicuna xalaftahum maa jamactahum xaqan yaqiinan baada mawtika yunhabu ne yooya ngay dajale di ko dajale rek di lim di teg fu ne nga am fa dara bés dana ñëw baada mawtika gannaaw bi nga fi jóge yunhabu def na ko jiw nag def na ko jiiroo koo bañoon mu jot ci rek boo fi jógee dana ci jot kon mënoon nga ko joxe bi ngay dund am ci dara te na koy jiiroo nag mën nañ caa jëf nag lu lay yóbbu safara kon mbokk yi alal yooyu
ku yàlla dimbali nga am ko dee ko dépenser ci yoonu yàlla di ci dimbali say mbokk di ci dimbali képp koo ci war a dimbali waaye bul di ko denc rek teg ne yàgg naa ko wax nee naa mbokk yi nañu ubbi téléphone yi nañu tijji xol yi ubbi téléphone yi mooy ku leen soxla woo leen jot leen ngeen fajal ko soxlaam bu leen gis appel yi bàyyi noonu wala di fay seen téléphone yi faj leen soxla yi xale yi dugg ci gaal gi di dem li leen ko yóbbee yépp li ci ëpp mooy désespoir ndax koo woo doo ko jot te damay faral di wax ni mbokk mi bu fekkee yàlla daf la mëne am lu mu la jox war ngaa mën a sante ko nag ubbi sa téléphone ubbi sa dënn nañu ubbi téléphone yi nañuy répondre message yi sil la dee ma tontu nee ngir ëllëg boo fi jógee loolu mooy doon sa seede seede yu rafet yi ñu lay seedeel mooy jëf yu rafet yi nga fi daan jëf fakun xadiisan xasanan liman waa ne dafa am ku musa wax sëriñ bi ne ko man dey dafa am lu ma seetlu ci yow mooy saa yu ma la messager nga tontu ma ma ni ko koo xam ni boo deewee ñépp lay tiim jarul ngay jafe-jafelu te it bu boobaa ña nga xam ni ñoo lay tiim yaa ngay yaakaar ci ñoom ñaan ngir yàlla jéggal la te ñaan yooyu mooy message yi nga doon bañ a tontu ndax ku lay ñaanal rek mi ngi lay yónnee message su fekkee nag bi nga nekkee ci àdduna daa woo tontu message yooya ba dugg ci biir suuf bëgg it yow it ñu yónnee la message te message yi mooy ñi fi des ñaanal la boo ko amul na nga seetaat sa bopp na nga doon dunde est-ce que jëflante woon nga ko ak ñoom kon mbokk yi nañu ubbi xol yi ubbi dënn yi ubbi téléphone yi ndax yàlla daf ñu séddaleloo lu ñu am mbokk yi nañ ko partager bokk kook ñi ñu tane ne boo dee xool tubaab yi sax ñoo ñu tane ci côté boobu waaye nit ku ñuul suñ ko falee kenn dootu ko jot su amee as tuut kenn dootu ko jot mbokk yi yooyu ñu bàyyi ci xel ñu xam ni nag la lay fekk ëllëg ci sa bàmmeel mooy seede yi ñuy seede ci yow fa tabaarakallah te it mbokk yi li jiitu loolu mooy amin yi itamit nañ ko sellal ndax loo jot rekk lekk kees boo jot këpp bor boo war a fay lànk ni doo ko fay di nga dem nag mbokk yi ba alalu mbooloo yépp nga lekk ko te du tax nga doyal te it ku lekk alalu mbooloo
mel na ni ku nekk jox la xal jox la safara ci sa loxo nga wann ko innama yakulu min butunihim naar rawatina nag nga di ci dundal sa njaboot wala sax nga tabax ci sa kër gi nga dëkkee ne yaa ngi ci musiba bu rëy fa tabaarakallah yàlla daf ñu bind mbokk yi ngir ñu jaamu ko wa ma xalaqtul jinn wal ins illa li yaabuduni waaye jël lépp rek teg ko ci pexe ak am loolu mooy jàngoro Sénégal innahu li xubbil xayri la shadid yàlla wax na ci yu bari joxe na ci tegtal yu bari ci alquran ba ca alhaakumu takathur la passion des richesses ne bari na daal yooyu yépp nag dafay dem nag ba ni nga war a jaamoo yàlla yàlla nangul la sax dootoo ko mën moo tax mbokk yi nañu delluwaat sellaat suñu jaamu yàlla seetaat suñu bopp topp ndigal yi nga xam ni mooy ndigaleel suñu boroom te mbokk yi ñu bari lu ñuy def istixfaar ndax dañu wax ni laa kabiratun maa al istigfaar wala sagiratun maa al istigfaar maa al isfaar mu ne bu fekkee bàkkaar bu ndaw danga ko def te jéggalu wuloo yàlla dafay màgg bàkkaar bu mag nga def ko nga jéggalu yàlla yàlla daf koy effacer bàkkaar bu ndaw boo ko tuubul dafay màgg waaye bàkkaar lu mu rëy rëy boo ko jéggaloo yàlla jéggal la ko kon mbokk yi nañu bari lu ñuy def istixfaar bari lu ñuy julli ci yonent bi salaatu ala nabi ndax siraajun min ashiatihi istanarna wa aynun xad zarat kulla al uyuni Cheikh Omar anamu وعين خذرت كل العيون لا إله يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنود من سبعة أسرعة كذبنا والله وعين خذرت كل العيون إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون سراج من أشيعتي سنارنا سراج من أشيعتي سنارنا وعين قد زرت كل العيون ونور العسل في ماء الوجه لحظك وفي سلسل الياس العلا ويسمعه واسم بالعزم مولدين سمائكه دوائر موليات والإملاء وهو عين
ومن الأوثان في دين ودين لما في جوفها إنشاء في جوف لما في جوفها إنشاء يحجج يترب كل دين ودين زماني مجارب سعيد الأسنان بمعصاني يبيلكم ودود فيكم لا يبيلكم ودود فيكم نحجكم فمتحلنا متحلنا به شرف الوقير به شرف وقير خاننا يبيت من أتاه من العيون سراج من أسعده استنرنا وعين قد زرت كل العيون بارك الله من نونو سراج من أشيعته استنرنا وعين قد زرت كل العيون mu mel ni nag mbokk yi ma ngay guddi te nag suba jour ouvrable la am nañu war a liggéey ku mel ni ñoom Abdou Rachad tabarakallahu waaye it ñu bàyyi seen soxla yépp ñëw ngir yàlla ak cofeel ñu ànd ak ñun ñëpp fa tabarakallahu ci bis bi tabarakallahu Mouhamadul Mansour Diop moom it ñi ngi koy ziyaar bu baax a baax fa tabarakallahu ñoom Omar Gueye ñoom Daouda Ndoy ñoom Ñanku Seck fa tabarakallahu ñoom ñépp rek xam ni Ibrahima Silla toll ci kër gi tabarakallahu Mamadou Isa tabarakallahu ak Ladiane Mouhamed Ladiane ñoom ñépp tabarakallahu soxna Binta Diallo kenn desul soxna Binta moom léppam Serigne Sidi Ahmed la ajjëmu bu nekk ca kër ga lay defee xadratul jumaa yal na yàlla dëgëral leen yal na yàlla dolli leen sutura lii yal nañ ko def at yu baree bari te yàlla barkeel ko suñu soppe Sidi Ahmed Mbaye yàgg ko taxawe njabootu jaw xalifa yàgg ko taxawe
ñoom de sëñ bi dégguma ñu wax amin kon waa kër Baye Jaw Xalifa ñoom daal bëgguñu ñaan daal yéen bëggu leen ñaan man de Cheikh Oumar rek laay dégg mu naan amin kon baax na fa tabarakallahu ñii ñu doon taggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Oumar yal na yàlla wéral seen baat yal na yàlla dëgëral leen fa tabarakallahu yal na yàlla mottali yéene yépp yal na yàlla dolli guddal fan yi dolli ñu wér ak wérle dolli ñu sutura wu yaatoo yaatu min bu ko defee nag ñu ñaan suñu wayjur wii toog di kenn ci ñun di kenn ci xadara Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil mu defal ñu nag ñaan ba déwén insha allahu taala bismillah